bismillah kon ñu fàttali ne ba tey rek ñu ngi dellusiwaat ak yéen ci suñu jotaayu tafsirul Quran comme niñ ko baaxoo defee jamono bu nekk rek ci waxtu wi insha allahu taala kon ba tey ñu ngi ci suuratul baqara suñu aaya 235 di ñaar téeméer ak fanweer ak juróom sunu boroom subhaanahu wa taala di ñu soññ bu baax ci ne nga xam ne moom mooy julli ngir ñu gën koo fonk gën koo jàpp te di ko def ci waxtoom di wax ne xaafidu ala salawaati wa salaati al wusta wa qumu lillahi qaanitiin wax na dëgg mu ne xaafidu na ngeen wattonteeg ala salawaati ci julli yi mooy na ngeen sàmmonteeg waxtu yi na ngeen sàmmonteeg waxtu yi bari di ko def ci seeni waxtu waaye itam di ko defee ca nañu ko diglee waaye itam di ci ànd ak teewlu màggug sunu boroom subhaanahu wa taala ni ko sunu boroom subhaanahu wa taala waxee rek ci alquran allazina hum ala salaatihim xaashi'un ci suuratul mu'minuun di tagg ñi nga xam ne ñooy ñi nga xam ne bu ñu julli dañuy am xashiya ak ragal yàlla ci seenu julli te loolu mooy dëgg-dëgg julli mooy teewlu ci màggug sa boroom subhaanahu wa taala xam ne sa boroom bi nga taxawee jàpp ba sell ñëw taxaw am yéene ju sell ci dajeeg sa boroom daldi kàbbar wax allahu akbar loola su boobaa dara doxatul sa digganteeg sa boroom subhaanahu wa taala muy audience privée ba la sa boroom may nga di ko gisi ak moom juróomi yoon ci bis bi te noonu ñu ko waxe woon rek koo xam ne dafa am daraja ci zahir rek danga koy yittewoo gis te bu la mayoon nga gis ko itam danga cee am cawarte te jataay ba lu mu gën a yàgg rek neex la rawatina kon sa boroom subhaanahu wa taala mi nga xam ne bis bi may na la ci juróomi yoon nga mën a présenté wu ci kanamam te boo xasee taxaw ci kanamam ak yéene ju sell daldi kàbbar dara doxatul sa diggante ak moom loolu nag ñooy jot buntu boobu mooy ñi nga xam ne dañuy ànd ak ragal yàlla ak woyof la ci kanamu suñu boroom subhaanahu wa taala muy allazina hum ala salaatihim xaashi'un rasulul asam sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne ci xadis bu mu laaj daal di wax ne wax lit ma rek bu fekkoon ne am na kenn ci yéen koo xam ne ak dex dafa nekk ci buntu këram bis bu set mu sangu ci dex ga juróomi yoon wax leen ma rek ndax kooku daal tilim dana nekkati ci yaramam ñu ne ko déedéet kooku kay yaramam day war a set yonent bi ne leen nag noonu yi ne la julli juróom mel ki ko taqoo dafay set ci ay ñaawteef ak i bàkkaar inna salaata tanha anil fahshaai wal munkar wax itam ne jaam bi saa boo xamee ne taxaw na di julli ba kàbbar dugg ci julli gi sunu boroom mi ngi janloog moom waxante itam ay kàddu ak moom yàlla dafay wax ak moom saa bu jaam bi taxawee kàbbar rek bu ko yëgee ak bu ko yëgul sunu boroom wax na ko ne ko ndax yonent bi moo ko nettali iza qaama al abdu ila salaati al farida nadara allahu taala ilayhi ne saa bu jaam bi taxawee sunu boroom day jàkkaarloog moom ne ko yaa abdi yow sama jaam bi wa izzati wa jalaali maa ngi giñ ci sama noteel ak sama màggaay ci ne day la u'tiyannaka su'lak sa taxawaay bii de loo ma ñaan ma may la ko ne ko wala ahriqu jasadaka fi naar te duma lakk mukk sa yaram ci sawara baada maqaamika haada ci ginnaaw sa taxawaay bii nga xam ne loolu bi nga kàbbaree di julli sa boroom waxante naa yow ci baat yooyu
te yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na sunu borom daf ciy boole wëlbatiku ci waxinu doomu aadama rek daal ne yaa jibril daal di woo sayidina jibril alayhi salaatu wasalaam mu wuyu ko mu ne ko uktub li abdi bi kulli sha'rin ala jasadihi xasanatan sama jaam bi xoolal rek bépp fépp karaw bu nekk ci yaramam xool ko lépp nu mu toll rek nga bindal ko ay yiw ay tiyaaba ci téere jëfam bu ca yam waaye wamhu xanhu 60 sayyi'a na nga supprimer lu mat juróom benn fukki ñaawteef ci téere ay bàkkaaram fa nga xam ne fa lañu bind ay jëfam yu ñaaw nanga ko ca faral juróom benn fukk ci ay ñaawteef bépp fépp karaw bu sax ci yaramam muy boppam muy tànkam muy naqam fépp fu karaw sax ci yaramam rek xoolal lépp nu mu toll nga bindal ko tiyaaba ju toll noonu te sippil ko juróom benn fukk ci ay ñaawteef yemu ci de sun borom wëlbatiku ne ko itam nanga ko tabaxal ci biir aljanna ab dëkk waxul ab néeg de wala kër waaye ab dëkk la ne ko nanga ko tabaxal ci biir aljanna wabni lahu fil jannati madinatan min misk te dena dëkk boobu mu koy tabaxal ci biir aljanna bu doon ciment bu ñuy gaase la kon ndox ma koy gaase maanaam parfum lay doon sikki waaw te loolu yaa ngi ko am ci bi nga amee yéene ju sell taxaw di joxe faratay sa borom subhanahu wa taala sun borom sax yëmu ci waaye boole ci itam ne ko ëllëg yowmal xiyaam danañ la ramb loolu mat juróom benn fukki nit ci say mbokk ñoo xam ne yaa leen di ràmm te loolu yaa ngi ko am rek ci bi nga taxawee di joxe genn farata rek ci faratay sunu borom yi subhanahu wa taala kon julli luy boole jàmbi la ak boroomam di rattaxal diggante ak boroomam muy lu am solo sunu borom nag ne xaafizu ala salawaat kon na ngeen sàmmonteeg julli yi sàmmonteeg julli yi nag dem na ci ñetti anam genn anam gu njëkk gi laa wax muy allasiina hum ala salaatihim xaashi'uun mooy ñi nga xam ne dañuy am ak teewlu màggu yàlla gi am xasya ci biir julli gi xam ne kàddu yi ñuy wax kàddu yi sunu borom la subhanahu wa taala muy alquran ji ñuy jàng am yëg-yëgu ne ñi ngi ci kanamu seen borom ci buñ ko gisee ak buñ ko gisul teewlu bu baax ak woyeflu ci taxawaay bi nga taxaw ñi nga taxawee rek daal ne sàtt rek daal di jub kocc mel ne rek ak garab mel ne mboolem garab yi ni ñu taxawee rek daal di jub nga taxawee noonu ngir respect ak hëyba ci màggug sa borom gi subhanahu wa taala di jàng baat yu sell baati nuuraani yoo xam ne kàddu yi sa borom la subhanahu wa taala nga jóge ci daal di damm sa jëmm ji daal di mel ne rek bàyyima yi noonu ñu mel ne rokon damm sa jëmm ji ci kanam màggaayu sunu borom bi subhanahu wa taala wan ko ne yow yaa suufe yaay ku doye di rek te suufe nga xam ne damm nga sa jëmm ji noonu nga xam ne ni la nit ñi daan màggale buur yi di leen nuyu nga xam ne boo ñëwee di nuyu buur da ngay mel ni ku rokon yow nga defal ko sa borom bu màgg bu tedd ba kawe bi wàccee sa jëmm ba noppi moom nga di ko tudd di ko bàkk di ko kañ di ko wax subhaana rabbiyal azim wa bihamdihi maa ngi bàkk di naw ak a fonk ak a yëkkatee ka màggal yàlla mi nga xam ne moom mooy ki ma léppal ndax mooy rabbiya mooy sama borom mooy ki nga xam ne moo ma féete fépp ci lépp te féetewuma ko fenn ki nga xam ne al azim mooy ku màgg ki maa ngi koy yàllale mboolem melokaan yi yàlla ci moom te di ko sorele mboolem melokaan yi jomb ci moom nga damm sa jëmm moom di ko yëkkati di wax subhaana rabbiyal azim wa bihamdihi ba ni ngay siggee taxaw loolu doyutut nga def lu raw loolu wàcceewaat sa jëmm daal di juutal sa lépp jël sa xar kanam bi nga gën a fonk
teg ko ci li gën a suufe muy suuf wàccee sa lépp jëme sa lépp suuf di ko tudd nag moom di ko bàkk ak di ko kañ di ko jëme ca kaw naan subhaana rabbiyal a'la maa ngi bàkk di naw ak fonk ka yëkkatee ka màggal yàlla mi nga xam ne moom mooy a'la mooy ku kawe ki te loolu yaa ngi koy wax ci jamono bi nga wàccee sa lépp suufeel sa lépp di yëkkati suñ borom di ko bàkk di ko kañ di wax ne moom mooy rabbiyal a'la mooy ki nga xam ne mooy rabb mooy ki ma bind di saytu samay mbir coobareem te dox ci man kooku mooy a'la mooy ku kawe ki mooy ku màgg ki mooy ku yëkkatiku gi te yaa ngi koy wax ci jamono boo xam ne yow juutal nga sa lépp mu jëm suuf am teewlu ci di ko wax ne ko nun noo suufe ndax xamal nga ñu ne minha xalaqnaakum wa fiha nu'idukum wa minha nuxrijukum taaratan uxra yaa ngi bind ci suuf te ci lañuy delluwaat te ci nga ñuy dekkil kon yaram wi ci nawleem rekk la tege ndax ci suuf la bàyyi ko woon yow nag yaay ko sell ku màgg ku kawe ki nga xam ne yaay a'la yaay rabbiyal a'la loolu nga këpp sëb ji ci suuf di ko wax te di ko teewlu lu bari ay leer la subhaana rabbiyal a'la subhaana rabbiyal a'la moo tax ñuy wax ne jaam bi fi mu këppee ab jëxam ci suuf foofu fi la gën a jege sunu borom subhaanahu wa taala loolu li muy tekki rek mooy foo gën a suufee la sa bopp rek booba nga gën a yëkkatiku jëm ci sa borom subhaanahu wa taala wàccee sa bopp wayefal sa bopp loolu mooy li lay yëkkati ci sa borom loolu mooy li lay tax am cir ci sa borom subhaanahu wa taala waaye yow nga koy def ngir jaamoo ko yàlla te muy dëgg ci yow di ko wax subhaana rabbiyal a'la zalamtu nafsi nga boole ci di ko wax ne ko zalamtu nafsi man day maa tooñ sama bopp waaye nag kon baal ñu allahuma ixfir lii ba ni nga siggee toog damm sa bëti wum ba tey ci kanamum màggaayu sunu borom bi subhaanahu wa taala ba noppi di ñaan gu am solo yaa ngi koy wax ci diggante si ñaari sujjóot yooyu xaj na ñu bari duñ ko bàyyi xel waaye foofu nga xam li nga fiy wax ak sa borom te jàpp ko te teewlu ko moom it lu am solo la yaa ngi koy wax allahuma ixfir lii warxamnii warzuqnii wasturnii wajburnii wahdinii waxfu anni wa aafini allahumma yow buur bu màgg bi ci melo yu kawe yi ixfir lii mooy jéggal ma warxamnii yërëm ma warzuqnii wërsëgal ma ak njub wasturni suturaal ma ndax matuma wasturni suturaal ma waaye nag wajbur nii mooy forcé ma ci li la neex mooy not ma ci njub bëgg gi ma bëgg jub te mënuma ko yow yàlla not ma ci ak njub wajbur nii wahdi nii te nga gindi ma waa aafi nii te nga jàmmal ma loolu yaa ngi koy wax ak sa boroom bu màgg bu kawe bi ci bi nga xamee ne toog nga ci jataay boobu ngay def ci sa diggante ñaari sujjóot nga dellowaat sab jë ci suuf dellowaat ci bàkk sa boroom subhaana rabbiyal a'la subhaana rabbiyal a'la ba di nga delluwaate taxaw bi nga taxawee yaa ngi mel ne koo xam ne danga yore àtteb mboolem ayawaan yi nga xam ne ay njanaaw lañu nga xam ne dañuy naaw ci jaww mu mel ne rek yaa ak ñoom yéen a ànd ci di sàbbaal suñ boroom ci di jaamu yàlla bi nga rukoox yaa ngi mel ne rek rabi jiiri ji muy mboolem rab yi dox ci kaw suuf ci sa rukoox boobu mel ne yaa ak ñoom ñi ngi yéen a ngi ànd ci sàbbaal suñ boroom subhaanahu wa taala waaye bi nga këppee sab jë ci suuf dangaa mel ne ku bokk ci rabi géej gi dangaa mel ne nekkatoo ci kaw suuf dangaa mel ne rek yaag waa géej ñépp yéen a ngi ànd ci bàkk sunu boroom subhaanahu wa taala dangaa mel ne rek ku nekk foofee nga xam ne fa la yonent yàlla yunus nekkoon ba tax mu naan
laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min as-salimin fa naada fi dhulumat yooyu lu nit di teewlu la ndax mboolem rabi jaww ji ñi ngi sàbbaal sunu borom subhanahu wa ta'ala kon ànd ko ak ñoom mboolem rabi jiiri ji ñi ngi sàbbaal sunu borom subhanahu wa ta'ala ci lu yëg ak lu yëgul kon ànd ko ak ñoom mboolem rabi géej ji ñi ngi bàkk sunu borom di ko sàbbaal yooyu yëpp nga di ko teewlu ba yëgatoo sax li la wër ngir teewlu màggaayu sa borom subhanahu wa ta'ala ak xam ne li ngay wax mi ngi koy dégg loolu am solo la xam ne yàlla mi ngay waxal moom mi ngi lay dégg yàlla boo bëggee mu dégg la mi ngi lay dégg boo bëggul mu dégg la it mi ngi lay dégg noonu mooy ni nga xam ne ni ngay def ba su julli gépp mat allazina hum ala salatihim xaashi'un waaye nag allazina hum ala salatihim daa'imun nga fexe ba bokk ci ñi nga xam ne itam dañoo sax ci di julli daa'imun te fuñ ko tay rek bu ëllëgee ñu bàyyi buñ jullee tey bu ëllëgee ñu bàyyi waaye dañ koo fonk te dañ cee sax mooy daa'imun sax ci faaw am ci pas-pas ak pëstéef te xam ne ñor na sunu boroom subhanahu wa ta'ala ñor goo xam ne egg na ci ki nga xam ne dafa jóg di xare ci yoonu yàlla dem ba jàkkaarloog ay noonam julli jot te yàlla rekk tax muy xeex ñor na sunu boroom ñor goo xam ne taxul yàlla may ko mu xeex ba noppi dooru julli te kenn ku ne xam ne ne booy julli te nekk cib xeex mënees na laa not waaye ki dem ba jàkkaarloog ay noonam di gisanteeg ñoom sax bi nodd jotee sun borom daf ko digal mu nodd daf ko digal mu julli mayu ko sax mu xeex ba pare te yàlla rek tax muy xeex dañuy wax ne su boobaa armée bi julli ni amee nañ ko xaaj ñaari xaaj benn xaaj bi nekk ci kanam sàppe benn xaaj bi dem ci ginnaaw ànd ak imaam mu jiite leen julli donte ka ñu ngi jàkkaarloog seeni noon waaye yàlla sax mayu leen xeex ba pare door a julli su noppee ñooñu demaat sàppe ca kanam ña nekkoon ca kanam ñëw imaam ñoom it mot ànd ak ñoom mottali julleem dem na ba nga xam ne sax suñ songoo woon ba nekk ci biir xeex bi di xeex di dóorante jaasi sax suñ borom nee na taxul mu maye ñu xeex ba noppi door a julli nee na donte da ngeen di xeex di dóorante jaasi ka daw ci biir xeex bi tey julli loolu mooy li mu santaane nga xam ne ci fuqaha yi jàngale nañ boo nekkoon ci biiru xeex te julli jot na nga war a jullee julli ga ci xel nga koy defe ci xel ngay jullee ci xel ngay kàbbare jàng li ngay jàng rukon yi sujjóot yi lépp ci xel nga koy defee te fekk booba yaa ngi dóorante jaasi di xeex waaye li ngay xeex ngir yàlla taxul yàlla ne yow moom xeexal ba pare dooru julli jëlil naa nag mu la koy may ne jërul ngay julli waaye noo nigal ba noppi julli sax mayu la ko dafa ne fa in xiftum fa rijaalan aw rukbaanan bu ngeen nee ba ragal ne bu ngeen jullee taxaw julli jibli xibla ñu rey leen kon nee na del dox ak sa tànk ci biir xare bi di julli wala nga war ci saw ko fas di dawal di julli ci sa xel waaye julli moom mayuñu sax ñu xeex ba pare door ko def ngir rek ñor goo xam ne ñor na ko sunu boroom subhanahu wa taala moo tax ma ne kon xaafidu ala salawaat na ngeen sàmmonteeg julli yi ba ci sax ki feebar ba nga xam ne mënta taxaw dañ ne ko kon wéerul taxawal te wéeru ngir julli su demee ba mënu ko ñu ne ko kon toogal te julli bu demee ba toogaay bi mënu ko ñu ne ko kon toogal te wéeru ngir nga mën a julli bu ko feebaram gañee ba mënul lenn toogaay sax ñu ne ko tëddal sa wetuk ndeyjoor te julli ci sa xel su demee ba mënu ko ñu ne kon tëddal sa wetuk càmmoñ te julli ci sa xel su demee ba mënu ko ñu ne ko kon jaaxaanal te julli ci sa xel bu demee ba mënu ko ñu ne ko kon donte da ngay defee nu noo mën a jullee rek jullee ni waaye li fekk ruuxam mi ngi dikk ka dem sun borom mayu ko benn yoon mu bañ a julli ndax rek ñor goo xam ne ñor na ko sunu borom subhanahu wa taala
mu ne kon xaafizu ala salawaat da ngeen sàmmonte ak waxtu yi daa cay teg ne wasalaatul wusta nee na rawatina nag salaatul wusta mooy julli ga nga xam ne mooy julli ga diggu doomu al wusta la diggu doomu wala nga ne mooy julli ga nga xam ne mooy julli ga gën muy wasalaatul wusta wa quumu te ngeen jóg qaanitina ngeen di way jaamu lillahi jëm ci seen boroom subhaanahu wa taala wa quumu lillahi qaanitina te ngeen taxaw ci di jaamu seen boroom subhaanahu wa taala ànd ak teewlu ak pas-pas ak pëstéef ak yëg-yëg dañoo toll fi nga xam ne fi lañu war a yëkkatee jataay bi waaye insha allahu taala aaye bi moom matagul danañ ci dellusiwaat mottaliwaat aaye ñaareel boobu su ko defee wax ki mi wax ci julli door a mat insha allahu taala assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu